أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله وأما بنعمة ربك فحدث. وأصلي وأسلم على الأستاذ الأكبر والملاذ الأبر سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله القائل أتحدث بنعمة الله شكر. وارض اللهم عن صحبي الأخيار من المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ziyaare istimdaadin ci alxadara alxasaniya di laal léegi Lamine damay doyloo waxam ci nuyu gim nuyu suñuy sëriñ Seydi Sadul Baaxi yi wax na ci moom mu fekk ci magam ju baax mu ñaari nit ñu baax seen mag suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Kabir nga xam ne mi ngi ànd ak mbooloo mi di fuglu jataay bi buñ nuyoo suñu sant yooyu ulaayka abaa'i fa ji'naa bi mithlihim isa jamaatna yaa jariirul majaami'u di nuyu bu baax shukran Seydi Saïd Sall buñ ko nuyoo nuyu nañ daayira bu Sidq ci imaam Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye suñu xarit Alaaji Malay Taal di nuyu mboolem sang yi fi teew tey nag comme Seydi Mouhamadou Habib dafa am lu ñu sant ne nañ jël dara ci dénkaane yonent jàngale ko min wasaaya rasuli sallallahu alayhi wa sallam. damay faral di wax toujours jataay gudd bi amul solo njëriñ li moo am solo yal na yàlla def ci njëriñ te danay baax te moo fi nekkoon démb occasion yu mel nii buñ ko amee nañ di waxal xale yi fi mag ñi jaar ba jëriñ ci baax. man daal jataay moom bu gisee am loolu doonte ñaari minute la bu njëkkatee jataay ba moom barkeel na. tey baat bi ma xadis bi ma bëgg a jël comme darsu yonent moo ñu wax ne sallallahu alayhi wa sallam su ngeen rombee dëri aljanna yi na ngeen ci wit. ñu ne ko yaa Rasulallah lan mooy dëri aljanna yi mu ne mooy géewi siikar yi. boobu laay jël def ci suma darsu suñu paree nag taxalekat yi xëy na ñoom danañuy jooyanti. ida martum bi riyaadil jannati fartaaku. géewi siikar yi nag boroom xam-xam yi dañ ko firi nu bari toujours damay faral di wax nag soo gisee wax jib ay borom xam-xam daje kenn ku ne am noo ko déggee jàppeel waxi yonent jàppeel alquran walilahi almathalul aala ceeb ba ca butit ba xam ni ñu sant sàll booy misaal jaare ko ci ceeb dañ koy gaaw a dégg. ceeb bi ci butit bi buñ xëyee sëpp saako yi ci butit bi waa quartier bi ñoo songu ko kenn ku ne ceeb baa ngi foor si kam sa dooley poos. kii gerte la am mën na cee togg mbaxalu saalum kii am na jën
mën na soppi turu tudd ceebu jën. kon ceeb bi benn la woon ci boutique bi mais dooley poos yi ñoo koy soppi. masala mi menn masala lay doon mais leer a xol moo tax ni kii di firi kee dana uteeg moom firi kenn ku nekk sa kem sa leer a xol moo ngi déggee wax yàlla ak wax yonent. xilaxu zikri boo demee ci fuqaa yi ñu ne mooy jotaay naan lii dagan na lii araam na ñoom loolu lañ firee xilaxu zikri ci la bokk. boo demee ci sufiyanke yi mooy xaali ak maqaame yi ñoom noonu lañ ko firee. kon xilaxu zikri xalaal ak xaraam xilaxu zikri ne ci biir isaaraat yi di ci jukki lu nit ki mën a jëriñoo di tudd yàlla di ko fàttaliku loola xilaxu zikri la kon gën na yaatu. Seydi Yusuf an-Nabahani wax na wax ju am solo ci benn lettre moom aslan nekkutoon taalibe tijaan waaye ci mujj dundam jàpp na tarixa bi te nekkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne ay delluwaay lañ ci xam-xam. bi ko kenn ci ñi doon dégguñ tarixa bi bëgg a dal géew yi ñi am géew wasifa yeeg ak géew yi xadara yi mu ne amut cosaan. Yusuf Nabahani na ko radiallahu anhu na ko maa ngi ndokkeel Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yi ba mu dëggalee maamam. bu ngeen rombee géew yi siikar yi kon géew bi géewu siikar la kon dëggal na maamam ci géewam bii radiallahu anhu. kon mbokki taalibe yi xilaxu zikri tey ci laa bëgg a ñëw benn baat nag bu tudd ixbaat. ixbaat man moom laa jël tey comme dars pour ñu jàngat ci. ñu bàyyi xel nag bu baax ñaari sadaqa ñëw na ci alquran nañ bàyyil xel ba bokk ci benn bi bul bokk ci beneen bi. am na sadaqa laaw am na sadaqa iblisu yëpp ci kaamil bi nag. qaalu hada ma waadana allah wa rasuluh wa sadaqa allah wa rasuluh ak walaqad saddaqa alayhim iblisu zannahu fattabauhu. ñaari sadaqa sadaqa allahu sadaqa iblisu. gis nga yàlla soo ko fekk see sañ-sañam bi daf lay duma yoo xam ne ñéppay xam ne kii yàlla duma na ko. heure boo ko fekkee ci sañ-sañam bi rek yaa ngi daal. ma joxe ci benn misaal ci alxuraan. mbokk yonent yàlla yuusufa yi dañoo jël wax joo xam ne yàllaa ko cappal boppam ñu cappal ko seen bopp yàlla gàntal leen. arsilu maana gadan yarta wa yalab wa inna lahu la xaafisuun. jàppal ma baat boobu. inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisuun. jël nañ mbubam yàlla sol ko wa inna lahu la xaafisuun. yàlla mu ne wa inna lahu la xaafisuun. yonent yàlla yuusuf sànku dir bu yàgg ndax ñoo ne dañ koy wattu te yàlla mu ne man maay wattu ñoom ñoo dañuy wattu yàlla seetaan leen. yàlla heure boo ko fekkee ci sañ-sañam yi rek mu war na ne doodi yow man la. iblis bàyyi wax na radiallahu anhu ca ba muy sànni jamra ramaw nii la daa ramil jimaari wa axta'u ana diddu iblisa walam akku abrahu. ñang ma jam xeer ca jamaraat ya ndax bàyyi lu ne da koy def ba mu óor dox na ba jege mbalka ma di sànni xeer gaa yi di sànni xeer ci àll ba jam ko mu ne ka ñuy jam du man ñi ngi may jam te man maay noonu iblis. iblis liggéeyam mooy day dàq nit ñi ñu soli pay yàlla bi. bàyyi liggéeyam day jël nit ñi yóbbu ci pay yàlla bi kon bàyyi mooy safaanu iblis.
wala mutaqasi fihim an asuuqahum ila xadrati albarri kenn nag mu ne la aqudanna lahum siraataka almustaqim danaa fexe ba sa pii bi kenn du ko xandati kon bàyyi mooy safaan iblis kon fexeel ba dëggal yàlla walaw sadaqullaha la kaana xayran lahum dëggal yàlla googu nag dana am tomb yu ñu ci jàng ci ixbaat fexeel ba bul bokk ci ñuy wax sadaqa iblis kat waxu ne yàlla ne ko danaa fexe ba kenn du la santati ndax mbaa fàttewu sant yàlla boo ko fàttee rek yow wax na sadaqa iblisu sant yàlla ci wax ci jëf ci xaal bàyyi waxu ne na ko dem ba am la nga bëgg doxal nag ci buntab sukkur fa man balagal matluba falyasma shakiran te sukkur nag bàyyi mu ne dafay paase nag toog rek na alhamdulillah yàlla may la alal ju bëri alhamdulilah doo sant yàlla joxe ci mooy sant yàlla yàlla may la xam-xam joxe ci mooy sant yàlla may la xel mu rafet may la daraja may la nangam fexe ba li la yàlla jox nga di ci joxe loolu mooy sukuru ci yow i'malu ala daawuda shukran kon mbokk yi ixbaat mooy suñu darsu tey bi alquran moo ne wa bashiril muxbitin mooy ñan mooy alladina ida dukira llahu wajilat qulubuhum muy première étape ñi nga xam ne buñ tuddee yàlla seen xol yi tiit loolu jàmm jàngat de alquran wax ne am na ñoo buñ tuddee yàlla seen xol yi day dal dañuy féex ida dukira llahu kii mën a wajilat alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub dafa mel ni dafa am tuuti wax ji dafa xaw a mais demewut noonu kii tudd yàlla ci buntab jamaal ak kii tudd yàlla ki fàttaliku ci jalaalam ni kii mën na ko tiital kii mën na ko dalal xam nga nu melam nga am sa doomu nijaay boo xam ne gendarme la nga fekk mu sol tëni nga di ko doomu nijaay di ko kutt ka galgal yow police ngay fanaan yi doomu nijaay jooja keroog du sotti waaye boo béyee ba mu sumi tëni ba wàcc solab legoosam solab xaftaanam nga doo mun jaayee ko amaana booy dem sax mu jox la dara nga yóbbaale kon yàlla léeg-léeg jaam bi war na koo xàmmee jalaalan war na koo xàmmee jamaalan te mooy kamaal alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum ixbaat wa bashiril muxbitin toujours alquran boo ko setantalee dafay wax ki dàq firi alquran bi tafsir bi gën a valable ci tafsir yi mooy tafsirul qurani bil qurani yàlla lu mu firil boppam mooy firi mi gën a dëgër su paree yonentu moo dàq firi laaj leen benn borom xam-xam ku ci topp mu ne jamono moo dàq firi alquran jamono am na laay yoo xam ne ko Seydina Abubakar doon firi ak ni ñu ko firi tey ute na soo ko firi firim Abubakar ma doo ko mën a jariñoo jamono yi tey jii ak borom mufassir mooy jamono wa bashiril muxbitin mooy ñan alladina ida dukira llahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahu ñi nga xam ne sabru ñetti étape la muñ ba doo dugg ci lum la tere muñ ba def ay ndigalam muñ ba bu nattu ñëwee doo jàmbat ñetti étape yi mujj moo am as-sabru ala al-ma'siyati as-sabru ala taati as-sabru ala al-baliyati wa saabirina ala ma asaabahum del xool toujours alquran su indee salaatu julli day indi sabru muñ toujours daf leen di yeewale ñoom ñaar wastainu bis sabri was salaati ñuy xaar wa innahuma mun a wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin tudd ñaar indi jële damir
moo lay xamal ne ku nekkul muñkat doo mën a nekk jullikat ku nekkul ab jullikat doo mën a nekk muñkat wastainu bi sabri wa salaa ñaari saad yi ñoom ñaari ñoo ànd mbokk yi yàlla danay nattu ab jullit nag Seydina Cheikh mu ne léeg-léeg sama taalibe bi góorgóorlu ci biir yàlla ba war a jot benn maqaama li nga koy jaayee ay rakkaam àggu ci ay saraxam àggu ci ay askaaram àggu ci ma jël nattu teg ko pour mu jot maqaama bi natt dana kafaara bakkaar natt dana yéege jaam bi natt dana yar jaam bi natt pour yar la natt pour jéggal la natt pour yéegee la amul benn bu ci bon waaye nag bàyyi mu ne man yàlla li ma bëgg mooy di yéeg ay maqaama ci buntab sukuru may muuñ te yéeg moo ma daqal may fatantiku te yéeg yàlla bàyyi mu ne yàlla boo ko ñaan da ngay wax lu leer yonent yàlla Yaxya ba mu fi ñaanee doom ne yàlla may ma doom fa hab lii min ladunka waliyyan bàyyi mu ne ba mu ne min ladunka booba lañ xam ne du jëriñoo doomam ci may ma lu tukkee ci sa pii bi benn waliyu moo tax ba mu ñëwee dafa delluwaat ca pii ba sam pour kër taxawalul lu dul wéetal boromam dund yàlla rek bàyyi mu ne min ladunka ji moo ko génne ci nit ñi may bu ñëwee ci min ladunka koo ci joxut du ca bokk wa alamnaahu min ladunnaa bokkut ak min indina rahmatan min indina yàlla bu la mayee ci indina danga ci mën a am xappati jox ku la neex doomu guro la mën nga cee dagg may ku la neex mais min ladunnaa nopp la nopp duñ ko dagg di ci maye kon dafa am may ak min indina ak may ak min ladunnaa bàyyi mu ne boo ñaan yàlla na leer yàlla may ma doom neel ju baax ju ma mën a jëriñoo may ma doom rek mu ne doom joo xam ne da nga koy xool mu lay xool jar na leeral kuy ñaan na leer kon maa ngi ci rek mbokki taalibe yi ne sabru ñetti sabru yi moo am maa ngi ci ixbaar muxbitiin ñooy ñan fa laa bëgg a ñëw beneen bi mooy ul muqimi salaa raful malaam bu bàyyi te muy jàngale julli xaw ma kañ lañuy am jataay muy gàmmu muy ziyaare muy lu mën a doon ñu jël kenn ci suñu ulamaaw yi mu jàngale julli gis nga xaddu bii ngeen di def ñu ngi def nga xam ne sunna la bàyyi jàngale ko muy xadis wér boo amee ñett ñoo bokk julli rek ngeen di julli dangay xool ni ñuy yëkkatee ak ni ñuy tëralee day ute trop day ko seetlu julli bàyyi mu ne doomu aadama ñaari ko seq ruuxu ak bakkan doomu aadama ci digg bi ci ndigg li bakkan jëm ndigg jëm suuf mooy péewu bakkan ndigg jëm kaw mooy péewu ruux sa ndigg la jëm suuf fa ngay tuuree ndox fa ngay ne di sëyee fa lay demee kabina fa lay nangamee ndigg jëm suuf mooy péewu bakkan ndigg jëm kaw xol fa la nekk xel fa la nekk kon ndigg jëm kaw mooy mëlawul aala ndigg jëm suuf mooy mëlawul asfal ñaari yi ñu seq doomu aadama bàyyi mu ne buy julli xeex bu métti la ndax li fare ndigg jëm kaw day oo li fare ndigg jëm suuf na ko kaa ñu ànd jëm ci yàlla mu ne ko déw ma nga ne allahu akbar di xalaat client bi appareil bi sonné ki romb léegi oto bi mbaadu sa gan gi nga doon xaar yow yaa ngi kàbbar mais ndigg jëm suuf moo bañ a dem ci kaw ak jafe yóbbu ci kaw ndigg jëm suuf problème yëpp mooy ndigg jëm suuf bagage yu danse yëpp foofu la nekk julli nag xeex bii la bàyyi mu ne ndigg jëm suuf ak ndigg jëm kaw ñooy xeex ci booy julli moo tax Sahlu ibn Abdullah benn sufiyanke la mu ne ñaar danañ taqaloo sàppe di julli kii julleem nga am 100% kii julleem gi ñu may ko 0 te mu ne ñoo bokk benn sàppe bokk benn saar bokk benn dem ak a dikkaat mais kii ndigg jëm kaw moo aye kii ndigg jëm suuf moo aye ci moom kon nag ba nee ba kàbbar la julli léeg-léeg del xool ba xam tey ban moo ayee ci man nit nu lay xisaabee boppam
julli soo gisee mu doy waar bagage yi asamaan la yonent mu ne nit bu fonkee salawaatul xams loo ko dénk da nga ko fekkat ku fonkut julli boo ko dénkee mbóot ma ca mbedd ma soo ko dénkee alal booy dem mu ne la jërëjëf xam nga dénk nit alal mu lay ñaanal pare wu ci def lu baax waaye nit bu jubee fonk salawaatul xams dafay am amaanatu julli nag mbokki taalibe yi naa ci taxaw tuuti rek gis nga xabdu dafa am ñaari façon yu ñuy julli nañ ko seelu nag ci bu ñuy julli sa Baram Diop radiallahu anhu dafa jaar ci benn station seen benn waay buy julli mi ngi jël essence timis mu ne mu xool waa ji kàbbar julli ba julli bu normal bi mu pare mu ne ko yow ku la jàngal julli xabdu comme ñun moom la ñuy def soo kabaree comme jotaayu daara la bala nga aj sa loxo yi wàcce ko tuuti du da ngay kàbbar rek aj ci riwaay bi ñu jël ñun laa wax nag dana ci leeral dara soo kàbbaree wàcce loxo yi après nga aj su la neexee nga def waddu su la neexee nga def xabdu waddu mooy jël loxo ndeyjoor teg ko ci kaw loxo càmmooy bi fi ngay takk montre bi nga téye ko nga teg ko ci rek bàyyi noonu loolu mooy waddu comme ne nga tikki ko téye ko mooy xabdu ñaaree baax na problème bi nekkul foofu problème mi ngi ci sooy kàbbar di rukon yi yëkkati sa loxo ak boo ñëwee ñu bëri dañ koy jaxase ñeenti barab lañu yëkkatee loxo ñu bàyyee ko xel lii ma wax mi ngi ci kutubu sunnati bi la gën a jege rafetlu ma laam boo demee xool ko ci booy kàbbar première kàbbar bi booy julli da ngay yëkkati loxo ba mu tolloog ñaari nopp yi tagut ihram li ci gën mooy mu tolloog ñaari nopp yeneen kàbbar yëpp ay rakkam lañ mën na tolloog mbagg mi bàyyi ko xel bi ngay ubbee loxo bi day ñëw ba tolloog nopp bi nga ne allahu akbar wàcce ndànk muy première kàbbar sooy rukon da nga naan allahu akbar da ngay kàbbaraat rukon mu ñaar boo siggee da ngay siggaale allahu akbar mu ñett benn la dese première rakk booy jug amul kàbbar ñetteelu rakk ci jullit ñeenti rakk amul kàbbar taaye boo toogee bàyyi ko ci taaye bi jëm kaw boobu am na allahu akbar ñu bëri nag yëpp dañuy fu ñu jógee allahu akbar demeewut noonu lii dañ koy bàyyi xel jotaay yi kat buñ ci amul lii jaratu ko di jooyante wante ñeenti barab la ñuy yëkkatee loxo di wax allahu akbar kàbbaru armal booy rukon booy siggi ci rukon première taaya boo ciy jug boo jógee da nga wax allahu akbar foofu am na ñàngale tuuti sooy taaye ba ne ci première taaye bi bay taaye ba war a jug baaraam bii nag bi ngay joxoñee fuqaa yi tuddee ko sababatu mooy xastekat bi yonent tuddee ko musiyere kiy joxoñ yàlla nga yaram comme moom du xas kenn moo tax mu tuddee ko musiyeratu man ak yow comme dañuy xase ñu tuddee ko sababatu xastekat bi baaraam bi moo xol ay xarit lañ dee ko xol bu baax baaraam bi ngay joxoñee ak sa xol bi xol nit ki su meree mosoo gis ko mer di xuloo jël baaraam bu sew bi di ko xuloo yow man ngay wax lii doo ko dégg nit du mer jël baaraam bi it heure bu meree baaraam bi muy taayaa dafa am benn buum bu ko boolee xol bi moo tax booy taayaa moom mooy liggéey bi moo xol ay xarit lañ fu mu yëngatoo rek xolo ko yónni wax naa nag darsu yàgg naa ko jàngale fuqaay ñu ne ban baaraam bii ngay taayaa mbolde la barre de fer la bu ñu dóor seytaane mooy lii bu ñu ko firiwut dana doy waar mbaaraam si ni mu tuutee seytaane ponkal mi mu dox
baaraam bi nga xam ne mënut lu bëri toujours dama koy misaalale xale yi ma leen baaraam bi li ko may doole mooy li ko yëngal xol bi ko yëngal ci biir julli moo ko may poids. ma ne leen ku amoon fetal jël balu fetal bi sànni ko ganaar gi du dee day daw mais boo jëlee bal bi def ko ci fetal gi yónnee ko gaynde da ko yóbbu alaaxira kon ki ko yónni moo ko may doole kon baaraam bi li ko yëngal moo ko may doole mais baaraam kese mënul lu bari. mbokki taalibe yi manqué rek ne taaye boobu ngay def boo paree booy jug dafa am jàngale bu ci am ñun li jàng ci mazhabu Maalik boo taayaa bay jug allahu akbar bi da nga koy téye doo ko jugaale de da ngay jug ba taxaw jug kocc na allahu akbar doo ko jugaale waaye boo demee ci yeneen borom xam-xam yi ñu ne mën nga koo jugaale bàyyi mën a lu ñu tuddee taamirul faraax gis nga julli dafay tarbiye nit ki bëgguñ nga am espace boo du tudd yàlla booy jug da ngay jugaale allahu akbar gis nga julli allahu akbar ñu ànd takbiratul intiqaal ñu ànd ci biir julli gi dala bëgg a wax ne boo sëggee boo taxawee boo nangamee heure bu nekk del ànd allahu akbar julli dafa nekk mbóot mu doy waar ci suluugu taalibe bi kon mbokki taalibe yi maa ngi ciy wal muqimi salaat beneen sew-sew bi del xool kuy xabdu suñu rekoowee ba siggi am na ñuy ajaat ñetti école moo ci nekk yëpp wér na soo rekoowee yow ba siggi boo ajee am na boroom xam-xam yu bari yu ànd ak yow soo rekoowee ba siggi bàyyi loxo mu yoore te riwaaye boobu la bàyyi tànn du ajaat boo rekoowee ba siggi bàyyi loxo yi mu yoore am na école bu mag bu ko tànn am na boo xam ne dana anta bil xiyaar su la neexee boo rekoowee ba siggi nga xabdu su la neex nga yoor ñetti école yii la bu yëpp walaa balee nag te bàyyi mooy sa royteef te lépp sunna la jëlal bi bàyyi doon jàngale radiyallahu anhu teewul nag boo gisee ko def beneen am na fu mu ko teg waaye fexeel daal ba yow li nga nekk yow amal ko lay lii manqué rek taxul maa jóg waaye comme darsu bu ñuy jàngale la ñu bàyyi ko xel yonent waxoon nañu ne juróom-ñaari mala yii juróom-ñaari malaa ngi nii nit ñi dañ leen di roy ci julli mun aaye naa leen ko bi ma ciy gën a jël mooy daf ne bul jël gees toog till toogi iqaa mooy cooferlu xaj buy toog gis nga boo gisee iqaa bu ñu ko waxee am na ñetti façon waaye lu dafa jël temps waaye lu ci mën a xew booy toog ci julli am na ñaari toogin booy taaya su la neexee nga def lu ñu tuddee iftirash lal sa tànku càmmooy bi toog ci kawam samp bu ndeyjoor bi baaraam yi sampe ci suuf mooy iftirash am na tawarruk mooy toog ci suuf sa tànku càmmooy doo ci toog da ngay puus mu avancé tuuti nga toog ci suuf loolu mooy tawarruk iqaa nag mooy nga samp sa baaraam yi toog ci kaw tëstan bi booba daggan na ci diggante ñaari taaye yi borom xam nga wax na ndax Abdoulaye Omar daana ko jullee nee na damaa jëm mag moo tax ma koy def kon sunna la jëfi benn saxaaba la soo demee bay taaya bay sëlmal mu ne bul mel ni fas wu yëngal geenam suñ jigéen ñi gën a bëri la nag léeg la gis góor gu koy def sax di sëlmal asalaamaaleykum mais ne koy laaj ana mbokk yi loola dañ ko yóbbaale comme daara la darsu la dañ ko yóbbaale sëlmal amul laajte asalaamaaleykum def nii loola boo ko doon def bu doon timis gi def nga ko boo julli geete bu ko def lii mooy njariñu dem jataayu diine muy benn boo sujootee sa conc bi ak fi nga takk montor bi bu ko lal nit bu sujootee bu muus rëccee war na jaar ci diggante tànkam yi loxo mi ak dënnam bi foog nga bàyyi dara espace bu ndaw waxuma na nga mel ni kuy tëdd
waxum ngeen koy banku na yem boo demee ci risaala mu ne fal yu janneh tajnihan wasatan na yem bul tëdd bul banku na yem xayrul umuri awsatuha lii la ñuy jàngal gestu tëll lal say loxo comme ab xaj li gën a métti nag mooy di cop comme ganaar gooy cop julli goo xam ne 2 minutes bay may ma taf-taf rek 2 minutes taf-taf julli kenn du ko taf-tafe bala 2 minutes nga sëlmal koo gis moo di ko def xamal ne yëgagut xalaawatu salaa julli neexagut ci xol bi rakka bu ne dafa am loo fa war a jël boo sujud waru koy neel tekk am na loo fa war a jël sujud neel tekk am na loo fa war a jël julli kenn du ko def comme naxul xuraab mbokk yi manqué rek wala muqimi salaat wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna foofu lay tëjee ñeenti cër muxbit mooy kan ixbaat cër la ci yàlla alquran mu ne ñi ko am ñeenti ñii ngay gis ñu mel ko buñ tuddee yàlla ñu yëg buñ amee nattu muñ duñ foyee julli luñ am bokk jaam yàlla yi kenn ku ne nag wa mimmaa razaqnaahum ki am xam-xam na ko joxe ki am alal na ko joxe ki am daraja na ko joxe ki amee pexe na koy joxe ñu dimbalante ñeenti maqaama yi soo ko boolee ku ko doon tuddee al muxbir wa bashir al muxbitin mooy borom ñeenti cër yi kon mbokk yi ida martum bi riyaadil jannati fartaamu tey fur wi meññeent biñ jël ci riyaad yooya mooy maqaama tuddee al ixbaat may wax nag bu baax ne suñu jataay yii nii nañ fexe rek heure buñ ko amatee bay tasaaroo ku amoon gàg-gàg ca na nga doon laazime na nga doon wasifa na nga doon jullee booy dem nga gàggante ko ci ku amoon tayal ci jaamu yàlla boo demee nga sawar ci jataay yi nit mën na ci yéegee lu bari yàlla na day maye ci ñaar day maye ci sabab day maye ci coobare loola meññeenti garab yi dañ koy jàngale banaan na dul jaar ci togg suppe bi ba buñ ko toggut du neex a lekk yàlla noonu la defee maqaama yi aarifuuna yi am na maqaama yoo xam ne saa nga def dara amul zikru amul xaatir amul def amul xidma amul dara da ngay toog rek pay bi sotti la ko loolu mooy ñam yi nga xam ne da ngay lekk te du am togg mooy liy ñëwee ci buntab coobare yàlla gi am na maqaama yoo xam ne moom da ngay togg doo ko mën a jariñoo ceeb bii boo ko jëloon ci biti bi commencé ko yëy bala moo rees nit ñi dañ ci bokk kon ceeb ak i mbokkam moom da ngay togg doo ko jariñoo mooy maqaam yi xam ne wala dina jaadu fii naa lanahdiyannahum subulanaa léegi nag point bi des li yonent waxoon ne nit ki bu sujjóotee fa lay gën a jege yàlla jaam bi ndax mën naa gis yàlla ndax gis yàlla am nañ dalilam am na benn xale bu ma laaj fa nii ndax yonent doon na julli ci boppam allahumma salli ndax moom daana ko wax Cheikh Tidiane Sall suñ sëriñ suñ doomu sëriñ xam nga loolu li ko bëgg a xam-xam moo koy wax man na ko waaw yonentu bu yàlla santaane dara borom xam-xam yi ñu ne bi yàlla waxee ne yéen ñi gëm yàlla julleen ci yonentu moom gëm na yàlla moo tax daana julli ci boppam yonentu daana ko allahumma salli ala muhammadin daana ko wax kon loolu lu wér la ne daana julli ci bu ndax santaane bi yàlla la kon julli ci boppam mooy ñaanal boppam te nit mën naa ñaanal boppam moo xam jéggal la wala xéewal la yonentu yi daana ñaanal seen bopp salaatu ala nabi ñaan la te yonentu daana ñaanal boppam daana ñaanal ak njabootam léegi nag li tax yonentu mu ne aqrabu ma yakunu abdu min rabbi wa saajid jaam bi fi muy gën a jege yàlla mooy bi mu sujootee jege yàlla nag du waa ji dafa bàyyi ko fii jëm Kaolack ñu ne ma nga Fatick léegi mu àgg passé na Fatick dugg na fale léegi mu àgg déedéet yàlla amul barab jege yàlla dafa am nu ñu koy déggee yow da nga rëyoon
ku la présenté wu ca mbooloo nga guux say leex gàmmu gu ëllëg doo dem ndax damaa dem kenn faalewu ma yow ñu tudd yàlla sa kanam jàngale sa kanam gis nga toog aarifu nii dara safu la ci yenn saa daal mooy diw sàngam ñëw na ci jaraay oustaz nag ñëw na ci jaraay su ko déggut déwul ma dama dem xabi sëñ abi faalewu ma man kenn faalewu ma loolu feebar la de nekk yore mbooloo taxul nga wér ca léegi nag yàlla mi nga xam ne yàlla mu ne ganaar ñu naa mu ne maa ngi ànd ak moom dof bi mu ne maa ngi ànd ak moom baadal bi mu ne maa ngi ànd ak moom wala maakum kum googa kenn na ca génnul yow nag bu waa ji soree garaam bu rafet ngeen ànd bu amee nu mel comme am ali ndaw nga ne kii du mu ànd ak moom ndax dafa doyee di yow doyoo fa yàlla jege yàlla nag mooy sa rëy gi ngay bàyyi dem ci xoyof ak yàlla gi sa mën a fayee ko toppante jëm ci mën a jégal ak yàlla gi yàlla dafa mën a suturaal koo xam sa na weer ko nga dem ci mën a sutur loolu mooy jege yàlla mooy sa jikko yu bon ya ngay sànni jël ay jikkoom loolu mooy jege yàlla ci aarifuuna yi yàlla mu ne wasjud waxtarib sujootal jege ma waaw mbokki taalibe yi buñ taalee fee safara noo gën a jege di yëg tàngoor nga dox jëm ci géej gi noo gën a jege biris bi di la ñëwal ngay dégg nga gis saxaar noo gën a jege mu lay gand waaw nga jege yàlla julli ba pare sëlmal yëgoo dara te ne wasjud waxtarib bal bi bu tawtee du def ndax amul turu nit ki il faut nga ànd ak ku la bët ba ndox ñuy am fu mu dugg gis yàlla damay bañ nag ki ne gis na ko su paree dafay feeñ ci moom ci ay jikkoom ci sellam ci setam ci leeram ci bëggam lu baax loolu waaye bàyyi ko ci géej gi di poussière yombut de géej gi boo bàyyi ko da nga war a siit ak ndox waaye nuuru ci géej gi génn di pëndal nit ñi te tooyaloo nit ñi dama bañ nga ne waa ji gis benn waay ci mbedd mi rek mun la gis na yàlla may na ko da koy gis ci ñi koy gis la bokk te zaahiram dara wanewu ko ci kooku dafa dugg ci géej gi ba pare génn di pëndal nit ñi nañ ko defaraat lan mooy gis yàlla yonent yàlla Muusa ñaan na ko te ab yonent du ñaan lu mënta nekk mën naa ñaan luñ ko mayut nag lu am na ba tey keroog bi yàlla wàcc ci alquran aw yalbisakum shiy'an yonentu ñaan yàlla na ko jafal xalam yonentu du ñaan lu mënta nekk mais mën naa ñaan luñ ko joxut il faut ñu bàyyi ko xel ndax bàyyi mu ne léeg-léeg sañ-sañu pii bi su jëlee décision pour def dara du déglu laminu yonentu du déglu laminu malaaka sultaan uluhiyya la wax ne bu gesee am boo ñaanee yàlla ndeer jëfal xalam jël naa décidé naa ba pare du ma ci arrière léegi-léegi mu am lu mu def yonent yàlla Moussa ñëw ne rabbi yow yàlla dama laa bëgg a gis rabbi arini anzur lii première dalil ne yàlla mën nañ koo gis li ko yonent yàlla Moussa laaj ab yonent du laaj lu mënta nekk soxna si nekk ak borom këram xëy na ko dama soxla 3 millions te démb réeru ñoom ñaar du ko def ndax xam na jëkkëram lu mu am démb ngeen fande nga xëy suba dellu ko laaj 3 millions keneen moo koy laaj mais yow xam nga sa poosu jëkkër am na loo xam ne doo ko laaj yonent yi ñoo gën a xam xaq yàlla subhanahu wa taala luñ ko laaj rek war naa mën a nekk bi ko yonent yàlla Muusa laajee boromam dama la bëgg gis waxu ne ko doo ma gis de ba faw baatu lan bin indi ci alquran lan taraani lan bu dàqee dàqam mën naa jeex ma jox la dalil ndey Mariam bi ma may doom mu yóntee la Isa mu ne tey du ma wax ak kenn fa lan ukallima al-yawma insiyan te ba jant ba sooyee commencé na waxtaan fa lan dàq ak lan du nekk istimraaraan day nekk dàq mu aqat lay doon mu ne ko mënoo maa gis waaye xoolal ci doj bi kon moo lay xamal ni
wa ru'yatul ilaahi bil absaari tajuuzu inda ahlil istibsaari boo demee ci idaatu dujuna da nga fekk lii ma la wax mu des nag yonte ba mu rañaanee ñii ne gis na yàlla ñii ne gisul yàlla coow leen kur saxaaba yi sax dañ ko werante woon diggante ibnu abbas ak nday aïcha ñi ne leer la gis ibnu abbas mu ne gis na boroomam ñi koy wax ñëpp na duñ ko weddi nag ne yàlla duñ ko gis dañ naan ci àdduna lañ ko du gisee mais mën nañ ko gisee àllaaxira kër ak yàlla la àdduna kër ak yàlla la yàlla mën a maye lu ko neex ci ñaari këram yi te foofu am na jàngat ñu nit ki bu demee bay sukuraat nga xam ne bu doon match bi jeex na dundam gi jeex na ndiggante soosa bët yi day gis lépp luñ ko nëbboon da koy gis fa kashafnaa anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid foofa nag nit di toll nit ak zaar di toll bakkanam ba di dalu xëy bi aarifu ne foofu la ñuy toll seen bakkan yi di seey ci pay yàlla bi kee day ñibbi al axiratu kii ñibbi ci al axiru di yàlla al axiru mooy yàlla al axiru mooy keppaar gam digg ay soppeem ëllëg pour atte jaam yi ku jub al axira say bat leer ku jub axiru say bat leer fa kasafnaa anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid wujuhun yawmaidin naadiratun ila rabbiha naziratun léegi nag lii problème bi mooy xijaab bi dox sa digganteeg sa borom ba gisoo ko xijaab booba su fenkee loolu mooy seen premier combat fexe ba opéré bët yi ba muy gis loo xam ne kuñ opéré wu sa bët da nga mënta am yonentu mu ne bu ganaar sabee ñaan leen yàlla gis na malaaka bu mbaam ŋaaxee mus leen ci yàlla gis na seytaane waaw ganaar gi nga yore nga xam ne bu amee gan rendi ko mu gis malaaka yow mii borom mu gisoo malaaka loolu mbir la ma ne xam ne yàlla ay suuy ci bëri lu ko neex yàlla ma dooleel bëti ganaar ba mu mën a gis malaaka yow mi ci yore ngunu di leen kon guddi bëccëg ñuy sab ndax malaaka yaa ngi leen romb yow gisoo dara kon yàlla mu muur sa bët ba mënoo gis malaaka ubbil ko bëti ganaar ba mu koy gis moo la xamal yàlla comme neex mu ubbil la péem bi jëmmam ji nga di ko gis inna laa ala kulli shay'in qadirun kon mbokki taalibe yi wax ji fii laa ko yemale bu rafetee ci barkeem ndigal wàllu yàlla yi nekk suñ gannaaw te fare ñu kanam waxtu bu nekk la lépp lu ci ne ci njuumte jaamu yàlla bu manki moo doon wax ak yéen bëggoon lu baax waaye lii mooy tolluwaayam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu